asalaamaaleykum Mbacke ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér ci barkeb Sëriñ Fàllu liggéey bi nga xam ne nag ñu ngi koy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi te naka jekk ñu ànd ci te kenn jiituwu la ci it loolu ñu ngi la ci ñaanal yàlla nga ci taseeg tawfeexu sëriñ bi ak ndimbalam ak ngërëmam. Tey ji ne dañoo xëy si woon fii doon jëmbat ay garab yi ñu ngi ko tàmbalee ci rond point garage daara bi ba fii nii ci buntu kër gi. waaw ba fii nii ci buntu kër gi juróom-ñaari kilomètre la ñett ak genn wàllu wet gi fukki mètre yu nekk samp nañ fa genn garab def nañ ci tamit grillage yi nga xam ne ñoom ñoo koy protéger. bërki démb ak démb ñu ngi nekkoon fële rond point garage Daaru Musti ba hôpital Cheikh Ahmadul Khadim foofu juróom-ñaari kilomètre la wetuk ndeyjoor ak wetuk càmmooñ foofu it fukki mètre yu ci nekk def nañ fa ay garab foofu ay garabu peltiform lañu fa def. incha allah suba corniche bi li ko wër xay yi nga xam ne Baye Fall jëmmatoon nañ ko fi am na ci xay yoo xam ne jot a jàpp suba incha allah ci lañu war a xëy lu toll ak téeméer 600 xay ñoo ci manqué moom lañ bëgg a defar bu soobee yàlla. buñ ca noppee it corniche bi nga xam ne mujjoon nañ koo def muy corniche bi jaar xayra wër foofu amoon na ay garab waaye garab yi tamit am na yu ca manqué mu toll ci 700 garab yooyu danañ demaat incha allah ñu remplacer ko. buñ fa jógee it héliport bi nekk fële ci buntu kër sëñ Tuubaa gi jaar noonu yaañ ka ba ci route nationale bi foofu 3 kilomètres la foofu it danañ fa jëmbat ay garab incha allah. garab yi tamit naka jekk at mu jot dañ daan def reboisement nga doonoon jëwriñ ngi ñëw di ko teewe ren ji it yàlla def bi nawet bi jubsee ñu ne ren dañoo bëgg njëmbat gi ñu def dañ ciy boole ay garab bu meññeenteef nga xam ne dana am ker waaye dana def meññeenteef. bi ñu xalaatee loolu ba am ci ndigalu Sëriñ Abibu ñu ne woon ren dañuy jël fexe ba Touba ñu jëmbat fi ay garab mango yu bari ñu defoon ci benn affiche nag ngir taalibe yi jaayante ay garab mango ñu jëmbat ko fi. biñ ko publier ci internet bi premier ministre gis ko jël affiche bi yónnee ko ministre environnement na ko wool waa Touba ci kanam nga waxtaan ak ñoom ci lii nga xool noonu lañ ci jàppalee. biñ demee ci ministre bi biñ ci waxtaanee ak moom mu ne sax Sénégal dañuy def at mu jot ñu def bisub garab. kon ren li mu fas yéene mooy bis boobu ñu defee ci ko Touba la tax ñu di ko def it jëf ji nga jëf ci Touba ci kanam la ndax dañoo wax ne bari na dëkk yoo xam ne dañuy def reboisement di jëmbat waaye nag buñ jëmbatee bu déwénee doo fekk dara dañoo gis ne Touba ci kanam at yi weesu garab yi ngeen jëmbat yëpp biñ ñëwee bu doon téeméer 80% yëpp jàpp na te loolu bu ko Touba ci kanam mënee am yow ndax bi ñu jëmbatee koko yi yaa yabal sa waa kër ñu di ko saytu. boobaak léegi duñ yokk duñ tàyyi ba garab yi jëmbat nañ ko ba mu màgg ba mu amee doom bañ indil la ko kon loolu yow la xayyee yaa fay bal sa waa kër heure bu ñu xëyee ñu nekk fa di ko roose di ko toppatoo ba mu màgg kon ñoom buñ demee ba gis loolu kon sa jëf rek moo waral lii ñu ngi sant bu baax di la gërëm. liggéey bi tamit dañ ko ànd ak waa Eaux et Forêts ñuy jàmbaar lool Eaux et Forêts bu Mbàkke ak bu Touba ñoom duñu noppalu guddi duñu noppalu bëccëg ñoo ñu njëkk xëy ñoo ñu mujjee wàcc. ñoom biñ tàmbalee léegi ministre boole ñoo ak ñoom indi nañ ay garab indi nañ ay grillage ba pare ànd ak ñun ci terrain bi ñoom ñooy nat ànd ak nit ñi jëmbat ak waa direction cadre de vie ndax mooy xëy ndaw ñi nga xam ne dañoo féete ci gox bii nii ministre bi daf cee tànn lu toll ak juróom fukk indi ko ci Touba ci kanam ngir ñu ànd ak ñun ci liggéey bi ci diirum 3 weer te wax na bu 3 weer yi jàllee buñ ko soxlawaatee mën nañ leen fi affecté ñu ànd ak ñoom liggéey bi loolu daal Mbàkke lañ ne woon nañ la koy leeral nga gën ñoo ñaanal ñun ñu gën laa ñaanal bu baax ci liggéey bi nga xam ne Touba ci kanam am na ci ndam te ndam yi lépp delloo nañ la ko Mbàkke ñoo ngi sant bu baax di gërëm jërëjëf Mbàkke. sëñ Fallou yëf yi am na solo de sëñ bi ne kàddu yi am na solo moom mi de Mbàkke ku ci kiimaane la dem na ba tuddee doomam Touba ci kanam moom mii ku sori ci yëf yi la mu koy xanaa ci daanaka dañuy wax ne ci moom la tàmbalee sax moo xalaat bi mu ko lancé ñu gis ne lu am solo la ñu ànd ceeg moom te itam kàddu yi suñ fal ni nga ko tëralee xam nga lu tax mu kiimaane maanaam ku ko dégg war cee royee sëñ moom bi muy def sëñ Tuubaa rek a tax mu doon def waaye nag kuy liggéey sëñ Tuubaa da ngaa bëgg ku la ci roy te moom nii nga ko waxee moom ba mu ci noppee la ci noppi xanaa di soññ ñi nga xam ne ñoo ci nekk rek ngir bis set ñuy gën a góorgóorlu te xam nañ koy téye rek loolu moo ciy warteefam
waaye lii nga ko leeralee nag wax dëgg yàlla am na solo ndax képp ku dëkk bi ñor sëñ Tuubaa ñor la bu déggee lii fii sëñ bi teg tànkam dana fa bëgg a teg tànkam man sax wax naa sëñ ba tàyyi ne ko ñoom dama leen di romb ndax takkusaan lu ci ëpp bu muy dëpp damay fekk ñuy roose te ay at la te ma gis ñu sax ca te sallallahu alayhi wa sallam dana woon xayrul amali maa kaana diima wala xal la nee na jëf la ci gën mooy lum néew na sax rek nee na bu fekkee néew na it na sax rek rawati nag lu toll noonu ñu saxal ko ba nii nga ko waxee yitte ji nga xam ne sëñ bi biñ ko waxee ne ko yaa ci jiitu yitte ji ci njëkk mooy xam ngoo xam ne sëñ Tuubaa lu mu jiitu mu am genn garab la jël yëkkatee ko fii yóbbu ko sëñ Muntaxa mu ñaanal ko ci doo ko indi jëmbat ko yooyu pas-pas nag lu mu gunge faaw mu mel ni nga ko waxee. garab boobu noonu doguma la gi mu joxoon sëñ Muntaxa waaw ku mel ni noonu lañ def fii 700. gi mu joxoon yóbbu teg la waaw kon day daal di waaw dana jàll Alaaji Gay Jeng moom moo ne li ko dalee fii ba dugg bii nit moom dana defar grillage dañu koo ñaan moom mooy defar grillage yi ñu indi garab yi jëmbat ko lu may dugg léegi laa ko wax mu ne moom mu ngi taxaw ki koy defar ni noppi rek ñoo àgg la ñu ñëpp ñu déggee ko noonu képp ku bëgg a soññ rek sa kàddu yi soññ na la bi sa kàddu yi rafetlu ko lool ak ñi nga àndal ñëpp nag waaw wax dëgg yàlla waaw ooy foor yi kay moom des na leen ñaanal ndax ñoo yore environnement bi bu doon toon ñoom ko dara du ko jar te garab moom dëkk bu mu ñàkk rek lépp ñàkk na fa waaw moo tax sëñ bëgg na bu baax a baax ci taxawaay bi nee na seen tur wi wuyu ngeen ko Touba ci kanam gi ngeen wax day ci ngeen nekk ndax lii day ci kanam la ñu ngi leen di gërëm te leen ñaanal nee na Sëriñ Touba day moom kuy liggéeyal sa bopp rek ngay liggéeyal nee na li maam Cheikh daan wax rek jëf jël nee na loolu moo nekk ci Sëriñ Touba rek Sëriñ Touba daal moom jëf jël la rek jërë ngeen jëf waaw amiin